لولاه ما كان من جن ولا بشر ولا جنان ولا نار يهوان لولاه ما كان من جن ولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. yéen mbokk yi safoo di seetaan seen site bu mag bi di Shamsu TV seen mbokk Cheikh Omar Niass moo leen di nuyu di leen ziar di am mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne rubrique bu bees la bi nga xam ne Shamsu TV indil lañu ko. indi ko ngir lan indi ko ngir ñu yokk suñ cofeel wala ñu yokk suñ bëgg-bëgg ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo waral ñu jël émission bi tuddee ko as-samaa'il al muhammadiya. waaye as-samaa'il al muhammadiya nag dañ ciy waxtaanee ay jikkooy njool màkka ay jikkooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yow miy seetaan sa cofeel ak sa mbëggeel mën a yokk ci yonent bi waaye nga roy ko ci jikko yi ndax loolu la ñu alxuraan digal. looloo waral nag as-samaa'il al muhammadiya du ñun kesee koy def mais dañ ciy ànd ak ay boroomi xam-xam invité leen ci ñu ñëw waxtaanal ñu ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën ko cee roy. waaye nag xam naa ne du ma ci sori waaye nag gannaaw am nañ invité boo xam ne incha allah ci kanam tuuti dinañ ko gis muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. ginnaaw bañ ko dalalee am mbégte bu baax dalal ko kenn du werante ndax boroom xam-xam la imaam la oustaz la kon suñ ko invité fii ci as-samaa'il al muhammadiya incha allah su waxtaanee ba pare rek nit ñi danañ am mbégte te danañ am kontante waaye dinañ am dolleeku ci li nga xam ne mooy loolu ñu indil leen te mooy as-samaa'il al muhammadiya. ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo rek moom Cheikh Mouhamadul Moustapha su paree ñu dugg ci waxtaan bi comme niñ koy defee Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci as-samaa'il al muhammadiya. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayidina wa nabiyina wa muallimuna muhammadin abdillah alladi anaara alkawna bi axlaaqihi alxamida. mbokk yi ñi nga xam ne ñi ngi suivre télé bu am solo bi di Shamsu TV am ne télé la boo xam ne lépp li muy jàllale xam-xam la. di nuyu mboolem kilifa yëpp rawatina suñ kilifa suñ xalifa di alhaaji Pape Cheikh Omar Niass ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax rawatina ci weer bu màgg wi nga xam ne moom la ñuy dugg di weer gàmm. nuyu mboolem jullit ak fa mën a ne di la ñaanal jàmm ak barke ak yërmaane yàlla na nekk ci yow. comme ni nga xam ne noonu la ko mbokk mi waxee ci émission bu am solo bi ci tur bi nga xam ne tur bu am solo di as-samaa'il muhammadiya nga xam ne lépp dafay waxtaanee ci ki nga xam ne moo tax tey jamono àddina bi am ndax ci moom la yàlla bindee lépp. loolu bëri na ay tettal yoo xam ne borom xam-xam yi indi nañ ko waaye ngir ñëw am mbégte gu rëy comme nu mu ko waxee weccuwanteeg ñi nga xam ne ñooy seetaan di topp émission bi ci loo xam ne yenn ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax toll nañ ci jamono joo xam ne li ñuy tuddee jikko dafa mel ni dafa commencé di wàññeeku wala doomu aadama yi nit ñi niñ ko comprendre dafa des. léegi occasion bu mel ni weer bu màgg bi di weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci la yonent bi gane si àddina kon occasion la ci julli ñi jàngataat kooku di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xam ko ngir taxaw ci ay jàngaleem ngir tamit xool ci li nga xam ne moom la ko borom bi taggee di ay jikko yu rafet ndax alquran wax na ko wa innaka la ala xuluqin azim loolu la ko yàlla taggee du askan du alal du dara waaye ay jikko yu màgg
yu tedd la ko yàlla subhanahu wa taala taggee. loolu moo tax ñu ne bon dina baax ñi jël yenn ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxtaan ci, ñu xool jikko jooju nan la mel ak li nga xam ne ñun ñu ngi koy dund te ñun ñu ngi oote ne ay jullit lañ. ñu xool ndax loolu ñu ngi ci, bu dee nekkuñ ci ñu gën a xoolaat ci gannaaw jéem a dellu si jikko yi, ndax ab société du taxaw mukk lu dul ay jikko yu rafet. boroom xam-xam bu rëy wax na ko ne xeet yi buñ saxee rek ay jikko yu rafet moo ko saxal, waaye buñ demee ba nga xam ne commencé nañoo yàqu, loolu ñàkk ay jikko yu rafet ak ay valeurs yu baax moom moo tax ñi dellu gannaaw. kon ci foofu lañ bëgg a ñëw di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ba nga xam ne liñ ciy wax yëpp nekk xam-xam ngeen mën see jëriñu. waaw ba li nga xam ne moo ci topp. macha allah Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam naa ne ku dégg nuyoo bi nga xam ne incha allah ci thème bi nga xam ne moom la ñu indil tey su koy développé da nga xam ne macha allah dana ko développé comme nañ ko bëggee, ndax nuyoo bi matale na te wax dëgg yàlla. di profité ci occasion bi rek comme ni nga ko wax di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan site bi ak foo mën a toll, waaye di beral nuyoo Seexal Xalifa Alxaaj Pape Cheikh Omar Niass incha allah di ndokkeel ñëpp ci weer bi nga xam ne mooy weeru gàmmu. di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci yokkute ci zaahir rek ci baatin te yokk suñ cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cheikh bi tey suñ bëggoon a xam tey thème bi nga xam ne moom nga ñu indil ngir ñu yóbbuloo ko waajalee ko gàmmu, lan nga ñuy wax incha allah ak ban thème nga ñu indil tey ngir ñu mën koo yóbbuloo. waaw jërëjëf sëriñ bi, beneen yoon comme nu nga ko waxee rek dañuy amaat kontaan ak mbégte gu rëy ci dugg ji waxtaan ci yu mel nii, ndax jamono moom moo ko soxla, moo ko laaj. mu nekk thème bi nga xam ne moom lañu indi tey, mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo la ci dund doomu aadama, ndax lii wane solo gi dañuy commencé ci dafa am problème bu rëy boo xam ne dafa am ci suñ dund ñu jullit ñi. boo xoolee jullit ñi léegi dafa mel ni dañoo jël jikko séparé ko ak diine, te loolu li nga xam ne moom lañ jàng ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko ci histoire am, borom xam-xam yi bind ko, loolu lu war a mën a ñàkk la. waruñ di jël jikko di ko séparé ak diine, loolu benn la, te loolu problème bu rëy la mu ngi am, ndax bëri na ñi ootee na ay jullit lañ mais seeni jikko dafay wàcc lool. ñaareel bi war nañoo xam ne jikko dafa bokk ci cosaan yi nga xam ne moo tax diine ñëw, ndax borom xam-xam dañuy wax ne diine ñett ko séq wala ñeent. bu ci njëkk mooy pas-pas, kon jullit bi pas-pasam war na ko bàyyi xel bu baax. ñaareel bi mooy ay jëflante ci wàllu commerce ak nga xam ne moo ci aajowoo, loolu fiqh da koy jàngale. ñetteel bi mooy jikko googu nag am na solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy question bi nga xam ne dañ koy laajte mooy bon lan moo tax diine islam ñëw. loolu lu ñu war a laajte la pour jullit ñi xam ko. islam dafa ñëw, ba muy ñëw fekk na booba daanaka ñu ngi ci monde boo xam ne dafa lëndëm, maanaam tooñ bëri woon na fi, ci gàttal ay jikko yu bon bëri woon na ci. yàlla indi leer goo xam ne dafa ñëw pour lëndëm googu nga xam ne ci la monde bi nekkoon mu daaji leen ci génne, mais da leen cee génne ak ay mbir yu bëri. bokk na ci li ñu njëkk a wax mooy jéem a defaraat pas-pas yi, waaye pas-pas kese mu nekk ci nit ki, loolu taxut société dem. moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dafa ñëw am lu ko yàlla mooñaale, donte loolu bokk na ci loo xam ne mooñaale na ko mboolem yonent yi, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee feesal dell sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy ay jikko yu rafet. moo tax yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne dañ maa yónni pour ma ñëw mottali jikko yu rafet yi, waaye nag jikko yooyu nga xam ne moom laa war a mottali kenn defu ko ci man ku di sama borom. moo tax mu doon wax ne man yàlla moo ma yaral boppam. kon loolu
signal la bu rëy ne bon kii ñëw am na loo xam ne indi na ko mindeef yi léegi pourquoi ñi ne jikko ju rafet moom la yonent bi indi pour man cee toxalee nit ñi si lëndëm guñ nekk pour yóbbu leen ci leer lëndëm gi biñ ko waxee mooy ñàkk a gëm yàlla ñàkk a topp li nga xam ne mooy yoon bu yàlla bëgg leer gi mooy ñi dem am ngërmaane yàlla am texe ci àddina am ko àllaaxira leer googu nag nan lañ koy amee loolu mënuñ kaa amee lu dul ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom moo tax waa xadara bi jël seen siyaar ren nga xam ne mooy symbole bi nga xam ne moom la ñuy doxalee gàmmu gi aaya bi yàlla di wax wa in tuti'uhu tahtadu maanaam boo leen toppee yonent bi rek da ngeen jub c'est-à-dire borom xam-xam yi nag laajte nañ ci lan la ñuy toppee yonent bi mën nañ kaa topp ci lépp loo xam ne rek mu ngi ci moom ndax yàlla moo ñu wax si alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana man maa def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk royukaay bu rafet ci ñi nga xam ne nag am nañ yaakaar alaxira ci lépp lañ koy roy ku nekk mën na roy yonent bi mais ci liñ koy ëpp liñ koy royee la moo ñu fi tax a ñëw tey ci ay jikko yu rafet moo tax ñu wax ko ci commencement bi ne yàlla ba mu koy tagg ci ay jikko la ko taggee léegi jikkoom yu rafet yooyu nga xam ne bëri na lool lum lay jox bu fekkee ne jullit bi tey ràngoo na ay jikko yu rafet jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la koy yóbbul lu mu koy yóbbul mooy mujj goo xam ne mujj gi yëpp ngërmaane yàlla la loolu lu koy dëggal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci hadis ne yàlla waxal na ko ne musoon naa conseiller yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam al Khalil lu mu ko conseillé dana ko yow Ibrahim yow mi nga xam ne yaay sama xarit na nga ràngoo ay jikko yu rafet maanaam fexeel sa jikko yi nga rafetal ko donte ak yéefar la donte yow ak yéefar yéen a daje fexeel sa jikko yi na rafet bu yéefar bi gis mukk jikko yi ñaaw ci yow loolu yàlla mu ngi ko doon dénk yonent yàlla Ibrahim mu wax lu am solo boobaa da nga dugg ci duggukaay ñi baax ñi te duggukaay ñi baax ñi alquran wax na ko innal abraar la fii naim ñu baax ñi ñu ngi jëm naim mooy aljana te wax nañ ne loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jëlee jaam yi ci ay jafe-jafe yóbbu leen ci xéewal googu na xéewal àddina la xéewal alaxira yàlla di wax ne ko sama baat nag jiitu na ne képp koo xam ne rafetal na jikkoom dinaa ko keral ci sama ron aras loolu mu ngi yomal xiyaama kon jikko ju rafet dafay tax borom bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yàlla da leen di keral ci ron arasam mu ne duma ci yem mais dinaa la nandal ci li nga xam ne mooy sama xudsiya maanaam sama sell man yàlla ak sama xadara leer yu fay jugee dinaa la ci nandal kooku mooy kan mooy borom jikko ju rafet ji mu ne ko nag duma ci yem mais dina am beneen xéewal goo xam ne dinaa la ko def dinaa la jegeel yow mi nga xam ne da nga am ay jikko yu rafet ci sama wet man yàlla loolu yàlla moo ko waxoon yonent yàlla Ibrahim kon ñi xam ne bon jikko ju rafet dafay jox borom maanaam an najaat mooy dafay jox borom mucc te mucc googu mi ngi tàmbalee àddina bi dem àlaxira mu bokk ci jikko yooyu mooy jikko bi ñuy wax sidq moom lañ tàmbalee pour lan sidqu yàlla moo ko njëkk a jox importance bu mu ko jox yàlla dafa wax ci alquran ne inna allaha maa sadiqin ñu xool aaya bi yàlla mu ngi ànd ak way dëggu ñi loolu tedd nga ëpp ko ñu yàlla kan la àndat àndul ak ñi nga xam ne dañoo riis àndul ak ñi nga xam ne seen askan dafa baax àndul ñi nga xam ne seen taar dafa rëy waaye mi ngi ànd ak way dëggu ñi te ku nekk xam ànd ak yàlla loolu xéewal gu ci nekk kenn xamu nu mu toll kon loolu rek importance la boo xam ne alquran moom moo ñu ko njëkk a bàyyiloo xel deuxième bi yàlla wax ne ne haza yawma yanfa'u sadiqina sidqahum loolu ci àllaaxira lii mooy li nga xam ne woy dëggu ñi dinañ ko jëriñoo tey wala seen dëggu dina leen ko jëriñ te mooy lañ nekkoon ci àddina di saxoo dëgg kon dëgg
alquran jox nañu importance bi kon ku bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy mucc ëllëg yawmal xiyaama na nga fexe bokk ci dëggukat yi. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw moom toujours balaay feeñal jikko di ko dénkaane jàngale ko day fekk jikko jooju moom ñëpp xam nañ ko ci moom. moo tax mu ñuy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ne jullit dafa war a di méngoog di takkoog li nga xam ne mooy dëgg. mais dañ ko laaj lan moo tax mu ne ndaxte dëgg dafay pousser nit yóbbu ko ci mbaax dafay pousser yóbbu aljana. kon ba léegi ci même daaira bi la ñuy dox mooy lan lu tax jullit bi ñëw ci àddina jaamu yàlla pour am nga xam ne mooy ngërmaane yàlla loolu dëgg da koy joxe. kon dëggu importance am feeñ na ci wax yàlla feeñ na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi bu fekkee ne may nañ ñu ko dañuy jàll ñu indi lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam nan la dëgg gën a feeñee. loolu ci commencement mooy ba mu nekkee ndaw nekk mag musuñ kaa xamee safaani dëgg. yonent bi ay waxam ay yéeneem ay léppam dëgg la ba nga xam ne waa Makka dañu amoon benn surnom boo xam ne moom lañ ko doon ooyee ñëpp xamee woon nañ ko mooy as-saadiqul amin mooy ki nga xam ne dafa dëggu ba pare wóor. te loolu ci kum nekk rek kooku kilifa la. moo tax bu ñuy fal sax nit dañuy bëggu jikko yooyu nekk ci moom mooy dëggu ak wóor. loolu dañ ne ba borom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañoo màcc ci wàllu idaara mooy njiiteeg yooyu yëpp dañuy wax ne jikko bi moom warta ñàkk ci njiit. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne njiit warta fen ay ñoñam ndaxte fen dafa danger mën na yàq lu nekk ci àddina. moo tax ñoom ñu ko doon ooyee loolu as-saadiqul amin. ba ko yàlla yónnee mu indi risaala bi nga xam ne maanaam dinañ ci waxtaan ci gàmmu gi. risaala bi ñëw nekk loo xam ne dafay jox bonheur doomu aadama ku dëgg wut mënoo kaa yore. yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam dem nañ ba mbokkam yépp nee nañ moom moo gën a dëggu ci lu yàlla bind moo gën a wóor yàlla jox ko mu leen ci ci risaala boobu. ñoom xam nañ ne yonent bi dëggu rek lay wax. moo tax Abu Jahl lu muy bon booy indi histoire yi da nga ko tudd moom moo njëkk a feeñal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta wax lu dul dëgg. ndax dañ ko laaj ne ko waa yéen seen mbokk mi ak lu mu indi nii yi nga xam ne suñ maam yi xamuñ ko pourquoi ngeen topp ko te kii ëpp leen yéen ñëpp Xuraysh ngeen bokk. mu ne ko man lay waatal ci yàlla ne weddi wuñ ko moom. c'est-à-dire loolu mooy lan Abu Jahl moo wax loolu mu ne maa ngi waat ci yàlla ne weddi wuñ Muhammad ndaxte moom dëgg la ni ko xamee moo tax weddiwu ko. mu ne ko bon la ngeen weddi mu ne lu mu indi lañu weddi. am na loo xam ne san Seydina Ali karamallahu wajhahu moom moo ko nettali ne toog na Abu Jahl di seede ci yonent bi ne moom dëggu rek lay wax moo tax lam indi weddi wuñ ko. kon lu mu indi ñu ne diine la indi loolu lañu weddi loolu lañ mënta nangu waaye yonent bi moom nekku ne moom lañ bañ. yàlla wàccee si alxuraan ne kon de ñoom weddi wuñ la waaye samay aaya man yàlla lañ réeree moom lañ weddi. kon ji nga même waa Quraysh weddi wuñ yonent bi ndax xamoon nañ ne kii ku dul fenal boppam kooku du fenal yàlla. moo tax bon nit ak noo mën a toll sa maqaama fexeel lamboo jikko boobu di dëgg ndax da lay dimbale. gis nañ yonent bi noonu. am na beneen histoire dem nañ xaswatu Badar pour wax la yonent bi mboolem xaalaam yëpp dëggu rek lay taxawoo te xeex permettre nañ ci nit ki wax leneen lu dul dëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu desee dañ. ñi dem mu ànd ak Seydina Abubakar ñiy dox bëggoon a xam noon yi nan lañ toogee nuñ toll jëm ci yooyu ndax loolu ci stratégie yi xeex la bokk. ba mu demee am ñaari ndaw yoo xam ne ñu ngi jógee ko Quraysh doon ut ndox ba mu ñëwee mu dajeek ñoom laaj leen
yéen foo leen jóge histoire bi ñu ne ko ñu ne Quraysh ñoo ànd yonent bi laaj ko ñoom ñaar ñoom nuñ mel ñoom tamit xaw nañoo musi ne ko nuñ mel ci lan mu ne seen bëruwaay ñaata la ñuy dundee ñu ne ko des fois ñu rey 9 gëlëm des fois ñu rey 10 yonent bi xam na gëlëm benn ñaata personne la doy kon ñu ne ci junnee personne ci la ñu toll wala 900 nangam ñu dem gaa yi tamit mais ni ñoo xam ne yàlla da leen a jox xel ñi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mooy place bi nga xam ne ci la ñuy seedeel li nga xam ne mooy jikko bii ñu ne ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa yow ndax nga ñu de jël nga si ñun information te loolu bokk na ci lu gën a rëy ci li nga xam ne mooy stratégie guerre ba léegi ci lañ ko jëlee ba ci dëkk yi mag yi dañ koy ut loolu la ñu tuddee al jawasis nga xam ne ñoom dañuy wër rek pour ut ay information pour mën cee gën a taxaw ñu laaj yonent bi ne ko yow foo jóge yonent bi ne nahnu min ma ñu ngi jógee koo ci ndox gars yi nag ñoom réer foofu ne ba ndoxu furaat bi wala ndoxu fan si lañ dem Aboubacar sidna Aboubacar radiyallahu anhu kon ko yonent bi nee na ko ñu ngi jógee koo ci ndox loolu xaw kaa jaaxal waaye ñoom ak seen teggin duñ jékki-jékki rek song yonent bi wala di ko laaj question boo xam ne dina xaw a ñàkk teggin ak ñoom ñu ne ko mu ne ko sang bi yow de da ngaa wax ne ko ñun ñu ngi jógee koo ci ndox yonent bi ne ko waaw sidna Aboubacar amul sikk sàkk ne yonent bi waxul lu du dëgg waaye moom mu delloo ci boppam ngir jox cër yonent bi ne moom bonde réeree na xam-xam boobu ñoom Medina lañ jógee Medina moom amul ndox waaye moom nee na réeree na xam-xam boobu ndax xamul fu ndox am yonent bi ne ko dalal yow Seydina Aboubacar lu may wax dëgg kese lay nekk kon ji nga foofu yonent bi xamal na ko ne dëgg rek lay wax ndox mu ma tudd mooy ñun yàlla mu ñu bind si ndox loolu day gën a yokk gëm yàlla Aboubacar kon loolu ñu xam ne bon yonent bi musta safaanoo li nga xam ne mooy dëgg googu ñi nga xam ne ci lañ nekk di wax léegi histoire yi bëri na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi ñu la nettalee ne bon sang boobu nga xam ne moom nga yaakaar ci moom lañ la sant pour nga roy ko te gis nañ ne jamono yi nit day foyee kàddu maanaam nit dina la wax ne la rendez-vous jox la ba pare fausé loolu ay fen la nit dina kafe wax la wax joo xam ne ay caaxaan la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu def loolu am na ay misaal yu bëri wala ay xisa yu bëri yoo xam ne ñëw na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp yonent bi pour li tax mu ko doon def pour bañ tijji buntu boo xam ne jullit bi dina si mën a jaar moo tax benn waaye ñëw laaj ko ne ko ndax jullit boo xam ne gëm yàllaam wala day oote na gëm yàllaam man na moom laa nag mu teg ci jàng sariya jàng hadis yi waaye ji ne ko ndax kooku noonu dina nekk jullit ba pare di fen maanaam koo xam ne day oote na gëm yàllaam man na ba pare muy feeñal jikkoy fen ci ay jikkoom ndax ñaar yooyu mën nañoo ànd yonent bi ne ko déedéet ne ko jullit du fen kon yow mu may topp lu métti lu mbir mi jafe-jafe xamal ne sa sang bi ki nga xam ne moom nga yaakaar moom musta génn ci jikko ji nii di ko jikkowoo te loolu da si doon ñaax jullit ñi pour ñu koy jikkowoo te mooy dëgg kon war nañoo mën a dëggu ban ci suñuy wax ndax alquran moo ñu njëkk a tere ne li ma taquluuna maa laa taf'aluun mu nekk lu danger bakkaar bu réer ci yàlla ñiy wax luñ du def te loolu bëri na léegi ci àdduna bi kon nañ moytu loolu li ñu koy moytu loolu mooy ñi fexe jël jikko bi jéem kaa jikkowoo rawatina ci weer wi ñu ne jéem kaa jàng ñaareel bi yéene yi pas-pas yi ak mbooleem jëf yi wax yépp nañ fexe dëggu ji si am ndax loolu moo ñu poussé si li nga xam ne dañuy jox dëgg pour ñu dëggu nag mooy fokk ñu dem xooliwaat njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ ci indi nii lu tuuti la pour xamal la yoon wi ne la boo bëggee dëggu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wala mel ni saxaaba yi nga xam ne yar na leen ci loolu, ndax mën nañ cee indi ay misaal yu bari. demal nga xool njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu moo lay pousser ci nga mën a dëggu xam ne loolu mooy sa mucc àddina ak àllaxira. ñaareel bi nga xam ne jullit mënta boole gëm yàlla ak lu mu bëri jaamu yàlla ba pare di ci boole leen jikko yi ñaaw, rawatina jikkoy fen, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq na ko ci jullit, nee na jullit du fen. kon boo fenee rek nekkatoo jullit. kon booy fen na nga xam li ngay def nii lu danger la. li nga xam ne mooy maye dëgg bokk na ci mooy di fuuglu yàlla subhanahu wa taala, bàyyi xel yàlla, xam ne yow li ngay xalaat nii te nekkul dëgg ci yow, li ngay fas te nekkul dëgg ci yow, li ngay wax te nekkul dëgg ci yow, yàlla xam na ko. loolu bu boobaa da nga moytu jikkoy fen, ànd ak ñu baax wala ñi nga xam ne ay dëggu dañu dëggu, fexe ba famille yi ñi fexe see tasaare li nga xam ne mooy dëggu. bi nit di wax dëgg, booy kaf sax nga kaf si dëgg, lépp looy def mu tegu ci dëgg. loolu bu ko defee dinañ gis ne société bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci société yi dinañ soppeeku, jël jikko jooju def ko mi jikko joo xam ne jikko la koo xam ne dafay taxawal li nga xam ne mooy société. ndax bis buñ dëggoo ñu ñëpp rek boobaa duñ dañ di nekk ci xéwal yàlla ba ñi dajak yàlla subhanahu wa taala. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax ne dëggu dafay pousser nit ci mbaax nag dafay yóbbu nit ci aljana, te mbaax moom yaatu na lool ab firam. moo tax mu moytandikuloo ñu safaan bi te mooy fen, ne ñu bokk na ci mandargaay naafeq. te naafeq lu danger la, moo tax ñëpp war nañ kaa xam mooy lan, di ko moytu. mooy bu fekkee ne dafa wax fen, képp koo xam ne bu waxee fen rek naafeq la, wala am na benn ci mandargaay naafeq. kon loolu moo taxoon ñu indi li nga xam ne mooy jikko bi pour xamal ko nit ñi importance bi nga xam ne am na ko. te yaakaar naa liñ ci wax nii boo ko dégloo da nga xam ne bon nit moom warta nekk lenn bu doon dafay ñàkk jikko yëpp, dëggu moom du ko ñàkk. ndax loolu moom muccaloon saxaaba ba mu ñëwee wax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam, xam ne mun naa am fa la ñuy joxee kàddu gi, ne ko man de damaa bëgg a def njaaloo, damaa bëgg a nangam lu bon lu ne mu wax ko. yonent bi ne ko man daal boo ma mënee garantil ne doo fen demal. waxu ne ko demal def ko, waaye dana ko demal. moo tax njàngale yonent bi foog ñu koy dégg. boo ma mënta garantil ne doo ma fen demal. saxaaba ba mu demee toog bëgg a naan sàngara, xalaat lu ko yonent bi wax, boo ma mënta garantil ne ma doo ma fen demal. loolu mooy bu fekkee ne naan na sàngara dina yàqu, mu bàyyi fa sàngara ga dem ci njaaloo gi même chose, dem ba mënatut mu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa benn bi de tere na ma lépp. yonent bi ne ko benn ban, mu ne ko boo ma mënta garantil ne ma du ma la fen demal. dem naa mënumaa def dara lu dul ne man maa ngi ragal ne bu ma defee dinaa la fen, te bu ma fenee dagg ci sa diine, dagg ci sama digganteeg yow, te loolu mënuma ko, moo tax bàyyi naa lépp. kon loolu lu kamay mooy dëggu ak boppam ak dëggu ak li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te loolu ñun ñëpp moom lañu war a dëggu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bu ñu ootee ne bëgg na yonent bi te dëgguwuñ, boobaa ñi ngi nax suñ bopp. kon nañ dëggu ci oote gi ñu oote ne bëgg na yonent bi, te mooy fexe kaaroy ci jikko yi, rawatina jikko yi dëgg. kon loolu lañ amoon ci gàttal pour partager ko ak yéen. amaan na xam-xam bi gàtt na, waaye njëriñ gi yàlla moo ko yore. yal na yàlla def ngeen njëriñoo ci bu baax. macha allah Cheikh Mouhamadou Moustapha, wax dëgg yàlla réccuwuñ li tax ñu invité la ci plateau bi, ndax gis nañ xam-xam bu macha allah niñ ko indee ak niñ ko faram-fàccee ba nga xam ne kiy déglu dina ci mën a jëriñu te du diis lool. ndax léeg-léeg nit dina am xam-xam mais pour mu joxe ko dana jafe, mais alhamdulilah leer na te li nga wax yëpp dégg nañ ko. ñaan borom bi defal ñu ci tawfiix bañ mën koo dégg. waaye laataa ñuy tëj rek dafa am jikko boo indi te muy dëggu. nga wax ci sa biir kàddu ne nit ki léeg-léeg même su fekkee day kaf sax dafa war a dëggu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na kaf, mais kafam yëpp da ko daan nekk lu dëggu. maa ngi dégg ci benn xissa sax mos na toog ak benn soxna mu ne ko mu yónni doomam ne ko kaay mu yónni la soo ñëwee ma may la nangam. ba mu ñëwee mu ne ko jox ko soo ko joxul fen nga, mu ne ko bu leen di tàmmal seen doom yi fen ci loolu. te ñun gis nañ ne Sénégal léegi da ngay wax sa doom sax kaay ma yónni la soo ñëwee ma may la tàngal wala nangam, su ñëwee nga ne ko nax naa la. bon yooyu noonu dañuy jàpp ne sax du fen,
te ndeke ay fen la. ñaareel bi tamit ñu gis ne même léeg-léeg ci télévision yi wala ci internet bi ngay gis koo xam ne day toog di def comédie di reetaanloo nit ñi di wax ay xissa yoo xam ne sax mën nañoo jàpp ne ay fen la, moom mu jàpp ne li muy def sax baax na te fekk ndeke li muy def baaxul. léegi kooku moom lan nga ko mën a wax pour mu mën a xam ne yi muy def noonu danger la te daf ko war a bàyyi su fekkente ne moom jullit la, su ko defee balaa ñuy tëj incha allah. tontu loolu rek ak laaye biir mbokk mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na kaf pour li dëggal loolu ñu ay jullit lañ dañu war a di gëstu si siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi kaf ak naag benn soxna su màgget ndeysaan ne ko yow lu la indi fii mu ne ko dugg aljana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu mel ni yéen ci âge duñ dugg aljana. loolu yonent bi moom kese moo ko mën a dëgg foofu. maire bi nag ne bon de ñun yàqu nañ ñun bon ellantu woon sax ñi doon màgg bay toll nii bon kon âge yi duñ dugg aljana. yonent bi ne ko waaw. mu dem quitté si yonent bi dem këram di jooy ay fan. doom yi ñëw si yonent bi daal di ko wax seen xaala yaay mu owaat ko ñëw mu ne ko dama doon kaf ak yow waaye nag yàlla nee na boo leen naree dugg aljana dañ leen soppi ay ndaw moom lay alquran di wax uruban atraban la leen yàlla di def waaye jubluwuma ci ne yéen doo leen dugg aljana. kon loolu nawun min al mizah arab bi wax mizah kaf la. yonent bi mu ngi bëggoon jàngal ko nan la ñuy duggee aljana ëllëg yan âge la ñuy toll waaye ci yoon boo xam ne yooni kaf la waaye gis nañ ne kaf gi nekkul lu du dëgg. bëri na ci ay histoire yoo xam ne xew na ci moom. même ñi nga xam ne dañuy def comédie di wax nit ñi ree loolu njëriñ gu rëy mu ngi ci. ndax yonent bi wax na ci hadis ne képp koo xam ne jël nga kontaante nga dugal ko ci xolub jullit aljana ñeel na la. kontaan gi mën naa nekk ci wàllu wax mën na nekk loo ko defal mën na nekk bëri an muy defal loo xam ne dafa jullit bi da ciy kontaan kooku aljana ñeel na la. mu ne rawatina xale yi ndaw yi ndax seen âge dafa toll seeni nafsiya seeni bakkan ñi leen di defal yi mel noonu ba nga xam ne loolu dina yokk seen xel yi. mais boo koy def am na ay sart maanaam am na ay règlement yoo xam ne da nga cee war a jaar. bokk na ci mooy la ngay wax na nekk dëgg ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar. benn waaye ñëwoon na li ñuy wax histoire am na ci dund yonent bi ñëw wax lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damay dem ci mbooloo yi di waxtaan ñii ree ndax loolu baax na. yàlla aayewuñu bañ a yàlla waxuñu bu leen ree dane kasratu daxik dañu moytu lu ko ne nañ bëri lu ñuy ree ndax loolu dafay rey xol. yonent bi ne ko loolu baax na waaye bul wax lu dul dëgg. nga yonent bi toujours daf lay orienté ci jukko bi direct du ñëw sax di la wax naan la boo ko defoon nii déedéet bul wax lu dul dëgg bul def lu dul dëgg. bu fekkee ne la ngay def nit ñi di ree maanaam yow mucc nga ci fen ci ay wax ak ay jëf boobaa na nga xam ne loolu dara nekku ci. waaye bu fekkee ne la ngay def ak la ngay wax yépp dafa tabaxu ci fen boobaa génn nga règlement bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal nañu ko ci majaal boobu. te loolu sax waruñ kaa ëppal ndax war nañ kaa def ay heure rek waaye waruñ kaa ëppal ndax ñun yàlla dañoo bind pour jaam yàlla waaye comme nu ko doon waxee saa baada saa loolu moo tax yu mel noonu doon dugg ndax moom sax si yonent bi amoon na ko waaye da leen di tegal sart ne bu leen di def lu dul dëgg bu leen di wax lu dul dëgg. kon dafa bëgg a wax ne bon mbir mi yëpp na tegu ci dëgg bu ko defee loolu dinañu muccal ñi mën a ànd ak ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kàddu yi leer na te am na solo kanaa di santaat yàlla bu baax a baax di la sant di la gërëm di ñaan yàlla yokk xam-xam bi te gën a fasaaxal baat bi te may wér ak wérle mboolem loo xam ne jàngale nga ko fi rek tey yàlla def ñu dégg ko te mañ koo topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dimbale ñu tamit bañ mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëggu
ndax wax nga ko nit ki lépp looy mën a ñàkk na nga ko ñàkk ba mu des dëggu ndax soo dëggoo rek di nga am yàlla ndax yàlla nee na inna allah ma saadiqin kon yow mu doon seetaan Shamsu TV ci émission bi nga xam ne moom lañ leen indi doon tuddee ko as-samail al muhammadiya bii nekk seen premier numéro mu ngi noonu mu indil ñu jikko bu gën a am solo ci jikko yi def ko muy numéro 1 te mooy as-sidqu ndax nit ki su fekkente ne dëggu nga rek sa àdduna jag na sa àllaaxira jag na kon alhamdulillah di santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp te lépp lu ñu fi wax rek muy sawaab yàlla nañu ko yàlla defal te defal leen ko gannaaw dañ koy jox mu tàggatoo rek su ko defee incha allah ñu tëj incha allah ba beleen jamono ndax li ñu mayoon ci waxtu yëpp jeex na tàkk incha allah Cheikh Mouhamadou Moustapha lan ngay tëjee. santaat yàlla bu baax di leen sant ñi nga xam ne ñooy équipe bi Shamsu TV bi ñi nga xam ne may nañu occasion bi ñi mën a partager xam-xam bi ndax loolu la borom bi subhanahu wa taala digle di ñaanal tamit képp koo xam ne yaa ngi topp bi télé bi di site bi yàlla defal la tawfiq ak jàmm liñ ci wax daal yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy jottali naka def comme nu nga ko defoon ci yonent yàlla Ibrahim wax nañ ko yàlla na ko yàlla dégle biñ ko déggee ñu topp ci li nga xam ne moom moo gën kon loolu la ñu tëjee di leen ñaanal gàmm gu am solo ak yokkute ci bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dajee ba beneen yoon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha lii mooy nekkoon liñ leen indiloon ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee as-samail al muhammadiya nekk émission bi nga xam ne émission bu bees la Shamsu TV indi leen ko ngir lan ñu jëm cee jàngat ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko ci jàngatee jéem ko ci roy ndax roy yonent bi moom la ñu borom bi subhanahu wa taala digal kon yow mi doon seetaan ñu ngi lay ñaan jikko bi nga xam ne mooy as-sidqu te mooy dëggu su nekkutoon ci yow da nga def yitte pour mu nekk ci yow ndax jikko la boo xam ne soo ko saxoo rek di nga am dund gu neex ci àdduna am dund gu neex ci àllaaxira ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir di amaan mbégte bu baax di gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi jàppoon ci émission bi ñi yoroon wàllu technique bi di Abdul Xaadir ak Cheikh Ahmed Tidiane Kowar ak képp koo xam ne yaa ngi doon jàpp ci liggéey bi rek ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lawlaahu ma kaana min jinnin wala basarin wala jinaanin wala naarin bi ahwaal lawlaahu ma kaana min jinnin wala